asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dikkaat ak yéen ci émission bi ñuy wax fii ak ziar rubrique boo xam ne dañ koy amal fii ba le 27 incha allah ngir waxtaanee fi lépp loo xam ne kat dafa jëm si ziar ak li nga xam ne kat mooy wàccaay bi. tey nag ñu dalal fi ki nga xam ne kat moom moo toog si jëwriñu daayira bi muy sëñ Baye Gora Thioune. sëñ Baye Gora ñu ngi lay nuyu. sëñ Modou ñoo ngi lay fay bu baax a baax di nuyu mbokk internet yëpp bu Aynou Néne TV di nuyu bu baax di leen ziar. jërëjëf sëñ Baye Gora si nuyoo yu am solo yi sëñ Baye Gora tey boo ñu doon dikkal si li nga xam ne kat moom mooy wàccaayu ziar bi ak ni ko Aynou Néne di waxee lan nga ñu si mën a wax. waaw jërëjëf sëñ Modou yaakaar naa depuis ban jàppee date bi ba léegi nga xam ni ñoo ngi koy jàppale 27 décembre incha allah di ñaan yàlla suñu borom yóbbu ak jàmm. dépp boobu ba léegi yaakaar naa kenn toogatul. ñoo ngi comme ni nga ko daan defee rek ndax yaakaar naa ren mooy suñu 25e année. ñi dem di ziare ci xalif général bi nga xam moo fi nekk Serigne Touba. yaakaar naa ñun boobu ba léegi ñoo ngi si def ay réunion. di xool nan lañ koy amalee ba nga xam ni lépp dina jaar si yoon. tey amalee ba nga xam ni lépp dina jaar si yoon. yaakaar naa ko 25 ans xam ni ñi néewul guléet ñu koy def. yàgg nañ koo def te incha allah yaakaar naa ni ziar ren bi dina bokk si ziar yi nga xam ni mooy gën a neex wala gën a dàq suñ fi mos a jàll yëpp. ndaxte koom gi yokku na mbooloo mi yokku na que lépp day yokk incha allahu rabbi. naka ngeen di waajalee ziar. waaw mooy li ma lay expliqué comme ni nga ko doon waajee rek. ndaxte ren moom incha allah ñëpp xam ne nii dañuy dem ziare ji Serigne Mountakha war a yóbbu addiye ji nga xam ni lim bi yokku na bu baax a baax a baax. ko par rapport ak bii passé. moo tax ñu ngi ren incha allah bëgg nañ ziare ji tamit université ba. nga xam ne fi la kër xasida yi nekk di dem découvrir ko xool ko bu baax a baax a baax. ndaxte Aynou Néne noonu lay doxee. bëgg na lépp li nga xam ni rek dafay nekk lenn si mbirum sëriñ bi. ñu découvrir ko ak suñuy tout tànk. yaakaar naa noonu lañ ko fas yéenee ziare ànd see magu daayira bi yëpp nag. ndax ren sax bëgg nañ incha allahu rabi magu daayira bi jël li nga xam ne moom mooy addiye bi jox ko sëriñ bi. waaw ren incha allah loolu lan tënk te moom lañ bëgg a def incha allahu rabi. loolu day mel ne kon innovation la boo xam ne daayira bi da koo amal. waaw ku xam Aynou Néne xam koy si innovation. mun naa ni chaque année ñu def lu bees loo xam ni. dañ naan lii kat guléet. Aynou Néne noonu lay doxee. moom wax dëgg yàlla moom ay nit ñoo xam ne dañuy innover rek ñoo fi nekk. waaw ba si lépp loo si gis rek doxin beeg demin géeg lépp rek. innovation lu ñu def rek bu déwénee dañuy fexe xool lu fawxat loolu. ñu def ko. Aynou Néne moo mel noonu dañu ñaan yàlla suñu borom yóbbu ak jàmm. si ziar bi nga xam ne jàpp nañ ko le 27 décembre. incha allahu rabbi war a dem ziar yi suñu Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàgg ko fi loolu te ànd ak wér. ñooñu xool sax ba xam est-ce que duñ dem ziar yi suñu am di Khady Fall. xalif général day Baye Fall. nga xam ni moom tamit bëgg nañ ko boole rek si ziar bi incha allah. waaw ndaxte loolu moom nit ñu bëri sàkku nañ ko. te incha allah noonu lañ ko fas yéene ànd. sa kàddu gu mujj sëñ Baye Gora. waaw sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. sant leen yéen tamit yéen waa Aynou Néne TV. seen télé bi yàlla na ko suñu borom def ko télé bu mag a mag a mag si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si barke Borom Touba. yaa ngi jëf jërëjëf sëñ Baye Gora si teewaayu tay bi xam naa ñu ngi leen di jox dig daje si beneen rubrique war si ànd ak jëwriñ si ilimaan mu waxtaanuñu si lépp loo xam dafa jëm si collecte wala si finance jëmi si daayira bi jërë ngeen jëf. salli bi taslimin ala ayni naim wa sayyidil kawnini baasitan naim